mbokk yi guléet ci Sénégal ci réewum Sénégal jëmm ju mel ni Ousmane Sonko am lu ni mel bëgg gi ko sénégalais yi bëgg moo xam jigéen góor mag ndaw waxuma la sax Sénégal waaye Afrique ni ñu bëggee président Ousmane Sonko dafa ëpp. lan moo tax ñu bëgg ko ba di ko wàcceel ay kaamil ci Touba ci Njaaréem ca Mbàkke ca Ndakaaru ca Ndaam ca Kébémer ca Fatick Casamance Ziguinchor Ndar dëkk boo xalaat Thiès ñëpp rek ànd rek ñaanal projet bi nga xam te Ousmane Sonko moo ko porté waaye di projet bi nga xam ne pour sénégalais yi la waaye pour Afrique waaye pour international Ousmane Sonko ñëw rek ngir tinki buumam jaam yi nga xam te dañ koo tënkoon baadola yi le sauveur des baadola mooy Ousmane Sonko mi nga xam te ne lan moo ko may mbooloo mi ak lan moo ko may soppe yu bari yi du lenn lu dul kàddu dëkk gi nga xam te ne moom la yëkkati bi mu jógee ba tey la mu wax rek moo am digguma leen dara waaye billahi wallahi duma leen mës a war te lépp lu ma war ci Sénégal alal ji ñuy sàcc alal ji ñuy pàccoo waaye sunu contrat yi nga xam te dañu ko woyofal ba ku ñëw jël lépp dem seen yoon dinaa ko fexe ba lépp ma indiwaat ko ci seen kanam digul kenn benn sénégalais boo xam ne da ko ne bu ma toogee lii ak lii laa lay defal déedéet ba tax na mu renoncé ay salaire am renoncé lu bari loo xam ne tey Ousmane Sonko munoon na nekk ci état bi milliards yi nga xam te ne inspecteur des domaines yi ñu ngi koy am ku la gën a tuuti ci inspecteur des domaines ay milliards la yor Ousmane Sonko doon inspecté lépp loo xam te ne mooy maanaam société yu gën a mag ci Sénégal waaye taxut mu am dara waaye nag mu taxut te mu ñàkk dara ndax it am nit ñi moo gën am alal te moom nit ñi da leen am nit ñi dañ koo def ci seen xol bëgg ko lool ba tax ne Ousmane Sonko kenn du ko laal ku ko laal rek jàppal ne laal nga xolu sénégalais yu bari ñi nga xamante ne góor lañu bëgg lu baax bëgg seen réew maanaam jëm kanam bëgg seen réew ñu génne ko ci classement bi ñu ko def bokk ci 25 pays yi nga xamante ne mooy les pays les plus pauvres du Sénégal mooy bokk na ci pays les plus endettés ñi ëpp bor ci Sénégal te kenn teguñu ko ku dul Macky Sall mbokk yi ñun ñëpp am na lu ñuy def ñun ñëpp toogu ñu ne yaat ci ne yasar ñun ñëpp bu nu neexoon duñu waxati dara lu jëm ci politique Sénégal waaye duñ ci noppi ndax buñ ci noppi complice nañu war lañu bu ñu neexoon doy loo sunu liggéey sunu neexoon doy loo lañu am ñu yam ci képp kuy yàq kuy sàcc kuy fen kuy wurut kuy tappale duñu ko lijjanti waaye nag duñ ko def sunu réew moo ñu jaral ba tax ne Ousmane Sonko fayuñu mayuñu dara yaakaaruñ ko ci lenn lu dul projet bi nga xamante ne bis bu sottee ñëpp képp ñoo ci yem képp te loolu moo war a doon ci Sénégal lu tax Sénégal ñu bëgg jël minorité benn fukki nit ak juróom-ñaar rek ñu bëgg pàccoo Sénégal di takkante jabar seen biir di mayante alal seen biir di mayante ay yu baax seen biir ñun nag ñu bëgg ñu bàyyi def ñu ay baado la ñoo lànk ba tëdd ci naaj bi bay wut ku ñu lànkale xool leen ñu déglu lii président Ousmane Sonko. bi kulli harfin min alqurani halawa wa bi kulli ayatin saada wa bi kulli suratin salama wa bi kulli juz'in jazaa wa bi kulli hizbin hasana wa bi kulli nisfin ni'ma wa bi kulli rub'in rifa'a wa bi kulli thamanin thanaa allahumma arzuqna bil alif ulfa wa bil ba'i barka wa bit ta'i tawba wa bil tha'i thawaba وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنور نورا وبالواء وصلة وبالهاء هداية وبلام الألف لقاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين اللهم بارك ما قال المتلو سيدنا نبي محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهات إخواننا أصدقائنا وأساتذتنا مشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة ولا جميع أصحاب الخيرات من المؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمة الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا من جميع الأهواء والآفات وتقديرنا بجميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة على النبي. اللهم صل صلاة اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا نبينا محمد. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñu ndaje bi tey commune de Baalu 11 villages yi ñoo fi daje dañoo woo quelques personnes ñu daje fii. lu tax ñu daje fii dañoo dajewoon pour jàng kaamil ba pare ñaan yàlla mu sàmm réew mi ba pare sàmm suñu leader sàmm suñu coalition. loolu moo ñu tax ñu daje fi depuis 10h 11h ñu tase fi jàng kaamil ba pare ñaan yàlla sàmm suñu leader surtout Ousmane Sonko yàlla musal ko ci pexe noonu loolu moo tax ñu daje fi. am na yeneen nit yu xamante ne waxtaan nañ ci concernant parti bi concernant coalition bi ak doxalin bi suñu commune ak jàmbat yu ñuy laaj incha allah ci kanam danañ ci yegg. dañuy ñaan yàlla rek ñu ñaan ko ci arab rapidement. allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. اللهم يا حي يا قيوم إنا عبيدك وابن عبيدك وابن إمائك ناصيتنا في يدك عدل فينا قضاؤك. اللهم يا حي يا قيوم من أرادنا وأراد قائدنا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره واجعل تدميره يا رب العالمين. اللهم احفظ قائدنا عثمان سنكو من كل سوء. اللهم احفظ قائدنا عثمان سنكو من كل سوء. اللهم احفظ تحالفنا واجعل تحالفا يا رب العالمين قويا. اللهم اجعله قويا. اللهم اكتب لها النجاح والفوز في كل الانتخابات ان شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.